affaire bango bepp nim salam alaykum nim bepp nim bu nek senegal from dakar to djourbel de ko serigne touba ba préparer mang ma séré and de nim gu nek senegal ke dañ la dejjete gis ngeen ko ma séré ngi ni duñ ci sonn duñ ci tay waaw dejjete tar rek xolal ni lañ koy defé ñu takaliko ak nim takaliko ak nasaran domerami ni lañuy def Macky Sall tamit Macky Sall xam nga ni lañ lay dejjete ñi dejjete nim yi ci dëkk bi gis nga sama koñ bi ni mu léré han Assane Diouf nga ñëw Sénégal yépp ni lay léré barki Serigne Touba ay ñëw de préparer len bu baaxa baaxa baax Assane Diouf and the line I'm on my way my niggas nim Assane Diouf nga ñëw okay we coming for you Macky Sall ni la ma la dejjete du non la ko lebuy waxe Macky Sall a fagn a wa cha cha Assane Diouf nga ñëw ciot ndey kalana fagn a wa cha cha bu fekke yow peul bi ya ko wax bu ya ko meuna wax asama setu bour sin kumba ndo fen Diouf yi de nga wallahi wi fagn wi wa cha cha and we fagn wi dejjeti la amul sax explication ma la wax li nel troisième rek boko waxe am nga problème ma ngi ñew barke mam Cheikh Rafal limay wax waxumako ci ay tiaxan de waxumako ci ay kaf mo nek ci mbedd yi di mars mo nek ci mbedd yi di taxawalu heure bi rek lay xaar mu jot am waiting for the good time Macky denga fulla rek fulla fim toll ni fulla ta tiaga ken du ko nax ñaari yoon ñoo ngi ñew goodbye Macky.